képp koo xam ni dañ laa jox 300 000 francs nga lekk kooku mënoo génn di leeral ni effectivement lekku ma wala nangam génn xamal Antoine moomu nga ne ko li ëpp solo jamono ji ci dëkk bu sell bi di Touba mooy fexe ba 300 000 francs yi ñu jëndee ko ay pompe bu ko defee askanu Touba kenn ku nekk mën cee gis boppam tiktokeur yi nag bi ma defee vidéo ba noppi automatiquement ñu bëree bay génn nañ ñu ñàkkul ni man dañoo gis ne lii ma def nii mooy li war. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. na sortie boo xam ne dafa mel ni da nga leen a lancé défi mel ni que ñoom yow ak ni nga waxee ci sa sortie bi mel nga ni képp koo xam ne daal jël na 300 millions yi mel na ni tourné na le dos ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi dafa mel da nga leen a jaxase askan bi il fallait que ñu génn ñoom ñëpp jéem a leeral aussi. effectivement da ci am solo non leeral mënul ñàkk parce que mënul ñàkk mooy. képp koo xam ni dañ laa jox 300 000 francs nga lekk kooku mënoo génn di leeral ni effectivement lekku ma wala nangam. xam nga lan mooy leeral. mais buñ tegee tuuma ci mbooleen kuy def TikTok ci dëkk bu sell bi di Touba. ak yaa xam anam boo koy defee. ñëpp askan wi yëpp maase ne TikTok koy fay nañ leen buñ gisee ay nit di def. yow nga xam 300 000 li mu neexee nga jot ci demande bi. ñu ne la defal nangam am 300 000 francs nga gàntal loolu ba noppi ñu patt ak moom. dans ce cas nag bu ñuy lim ñi nga xam ni ci lañ leen fay dañ la ci boole parce que dégguñ ñu nga wax te yow jot nga demande c'est très bien nga génn demande bi du setal sama bopp ni jot naa demande mais da ngay lancer appel li ngay lancer mooy. waxal ki nga xam si ni moom la ñuy indi turam. nga xam si ni ci lañuy wax ñu def ci vidéo mu di Antoine Félix Diome. su ngeen defee vidéo ci Antoine jox leen 300 000 génn xamal Antoine moomu nga ne ko. li ëpp solo jamono ji ci dëkk bu sell bi di Touba mooy fexe ba 300 000 francs yi ñu jëndee ko ay pompe bu ko defee askanu Touba kenn ku nekk mën cee gis boppam tiktokeur yi nag bi ma defee vidéo ba noppi automatiquement ñu bëree bay génn nañ ñu ñàkkul ni man dañoo gis ne lii ma def nii mooy li war ci ñoom ñu def ko mais nekkul loo xam si ni maa leen ko def wala bokk ko jaxase askan wi ak ñoom wala ñu jàpp ne ku noppi complice nga rek non xam nga noonu du complice sax ba tey du complice ku noppi du complice li tax du complice mooy affaire bi yëg-yëg la ko sa biir wax waaw mais yëg-yëg la xam nga yëg-yëg la complice maanaam ça dépend man ni ma ko yëgee man ni ma personnellement Ablaye Nar mooy wax man ni ma ko yëgee mooy dañ maa jox ni ma 300 000 ngi ni nga sant Antoine gërëm yaa ngi dégg man ma gàntal ma ne ko 300 000 francs yi nga ma jox nan ànd ba ci daa joo xam ni dem naa ko bu yàggul problème moom mbaar la am nga jox ko 300 000 francs yi ma vidéo ko wax nga ko loolu yow effectivement mu tontu daan ni mu ni ma waa baax na mais xam naa ne nekku dëgg-dëgg moo nekkoon li mu bëgg la mu bëgg mooy effectivement Ablaye Nar def vidéo ci kanamam teg photo Antoine Félix Diome daan ne Antoine maa ngi lay sant di la gërëm ndax li nga liggéey ci dëkk bi du nangam yaa ngi dégg loolu soo ko defee ba nag maam question la boo xam danga maam nit ñi dañuy njëkk laaj mooy lan moo xew mooy Touba na la nekkee ci jafe-jafe Ablaye Nar à chaque fois ngeen gis ko mu nekk ci forage yi Ablaye Nar à chaque fois ngeen gis ko mu nekk ci bëgg-bëgg dëkk bu sell bi Touba yu bëree bëri yoo xam ne war nañ koo joyante ci dëkk bi ba léegi saafaruñ ko Ablaye Nar def photo Antoine rek Antoine mi nga xam ne moom mi su jugoon rek lu bëree bëri mën naa saafaru ci biir dëkk bi Ablaye Nar di ko sant ak jógëram léegi lan moo xew ñëpp dinañ laaj loolu ci jamono boobu nga xam ne itam ñu bëree bëri ñi ngi doon wax di lam-laami naan tiktokeur Touba yi fay nañ leen mais Ablaye Nar su defee loolu effectivement ku am xel da ngay xam ne kii nag lekk na ger te ku lekk ger nag jëru nga di ko topp jëru nga di ànd ak moom ci dara parce que xam nga tax lépp lu muy wax da ngay jàpp ne lii du nekkul dëgg ci moom parce que képp koo xam ne alal da lay jënd rek mënoo wax lenn loo xam ne ñi dañ koy dégg te ñun fas nañ yéene lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax dañu nekk mu xool mu nekk suñu coow ba day bopp nekk itam loo xam si ni moo gën ci askan wi nga xam ne moo tax ñu soxla ñu tey loolu da ci am solo di ko mat a bàyyi xel. loolu am na tamit yenn ci ay tiktokeur yoo xam ne yaa ngi wax ne li Antoine Diome jékki-jékki def vidéo ngir sant nit fekk xamoo ci moom loola mais buñ jëlee ci beneen côté bi am na yeneen tiktokeur yoo xam ne wax nañ taxawaayu Antoine Diome fii ci Touba ci ay daara yoo xam ne mi ngi leen di taxaw wala jafe-jafe daara yoo xam ne bañ ko jotlee ci moom taxaw na leen ci est-ce que yow tamit jafe-jafe yi nga xam ne am na mën a wan a jéem a am approche ngir mën a xool ba xam dina ko faj wala déet demandé naa ko noonu du question jékki-jékki demandé naa ko ki ma woo li ma ko wax mooy ndax Antoine yow ma ne ko ki ma woo dama ko li ma ko xam mooy ndax yow xam nga li ma def ci dëkk bi mu ne ma effectivement xam na ko gis na ko ku nekk ci dëkk bu sell bi Touba boo ne ko Ablaye Nar lim lay wax ci Ablaye Nar mooy day dox njàmbatu askan bi ma ne ko pourquoi pas bi ñu la waxee ni Ablaye Nar def vidéo pourquoi envoyé ko samay vidéo ni ko Ablaye Nar de ci lii la nekk boo ko jàppale ko ci lii bu ko defee nga jàppale waale askan bi nga xam si ne ñoo yeewoo ci dëkk bu sell bi Touba effectivement wax naa ko loolu
ma ne ko man ma def vidéo sant Antoine amul lenn lu muy apporter Antoine lu mu koy jariñ man mi tamit damay au contraire daf may yàqal mais du ma jariñ est-ce que yaa ngi dégg kon donc man nekkul ni def vidéo ñi def vidéo sant ko ci wàllum daara keneen yu ko nuru mais effectivement dañoo gis ne Antoine mi ngi liggéey loolu mais yàlla xam na ne man gisuma ko man gisuma benn yoon ni gis naa daara ji nangam mais à chaque fois man naa ngi dem ci ay daara te nit bu koy dimbali da nga koy dimbali ci la mu ne man bu fekkente ne bëgg nga maa dimbali njàmbat la nga xam ne maa ngi koy gëstu muy def ci daara alxuraan yoo xam si ni si nuy donga ña nga jàng ci naaj wa ñoo xam si ni tey buy taw donga dañuy tooy foo xam si ni tey dañoo am jafe-jafe ndox lan ban jafe-jafe ndox la mu di forage ba paan lan moo paan ak fam ñu la benn pompe bi nga yaakaar ne koppar moo koy jënd yaa ngi dégg na ngay dimbalee Ablaye Nar mooy nga fexe ba ñooñu am pompe nga fexe ba daara alxuraan jooju am mbaar ak yeneen yu ko nuru yaa ngi dégg man fekkente ne ku ma bëgg a jàppale ci fexe moom nga mën a def pour jàppale mi ak ku mu mën di doon pourtant Antoine Diome bari na ay taxawaay fii ci Touba de bari na ñoo xam ne daanaka ñu ngi xamee nañ ko ak dëkk bi bari na fi ay tànk tamit non du ma ko weddi du ma ko weddi naka may itam Touba la dëkk Touba la dëkk am na fi lu nekk am na fi kër amoon na nu mel ak Serigne Saliou itam lépp yaa ngi dégg mais man du ma taxaw mukk balaa mi Antoine wala bon na ko wala nanga ko xalaatuma ko ci àdduna Antoine nit ku baax la taalibe Serigne Touba la comme ñëpp yaa ngi dégg mais man damay wax ci li nga xam si ni moo ma soxal li ma soxal mooy koppar bi nga xam ne yi ngi ko jël di ko jaar ci aw turam moo ma naqari moo ma te modul yoon est-ce que yaa ngi dégg maanaam jaar ci ay nit titukër geneen yu mën doon naan leen wax leen ci diw jox leen 300 000 francs vraiment te ki ne woo ñun xam nañ xel ni amul 300 000 yu muy may par kenn ku nekk loolu xam nga ko xam keneen xam na ko waxal la rek parce que moom waxal na ko non man moom vraiment bañ na ko ba yéen a wax ne du ngeen waaw ba léegi nag man du tudd benn tur wax yàlla moom ci li mu wax mooy bu leen tooñ benn Antoine Diome wala benn ndaw Antoine Diome moom seen diggante yow ak moom la non yéen ak moom la non man ki ma woo kon lan mooy seen relation ak ndax la ba pare non waaw man moom damaa bëgg na nga laaj ma effectivement ci lii rek ci lii non xam nga parce que moom génn na li ngeen def naqari na ko parce que koo xam ne la ci ni mu. non xam nga waaw xam nga man problème mooy da ngay tontu man bu may tontu maa bëgg a tontu ku ma waxal xam nga dafa am solo. non yéen la waxal. non man la waxal mais man lañ waxal. man effectivement jéggal naa ko. non amul jéggal naa ko mooy wax te wax ci man nangam wax. parce que lu tax xanaa bu doon jéggal moom moo la war a jéggal. parce que yow yéen a def ci vidéo ci moom wax. ci kan ne ko ba moom sax cité na leen ne yow yaa influencé nugum waral nugum la mu waral wax waxu. mais kon nugum xanaa dafa ñàkk nugum nekk artiste mag nekk ci dëkk bi njëkk ñu ñëpp ci li def nekk magum jëmm man Ablaye Nar mën naa wax influence nugum ba muy def vidéo seen diggante kon xam nga ay xarit ngeen mais dëgg la toog waxtaan nga wax ko loo xam ne mën na tax mu bàyyi lu mu jàppoon loolu ay xarit gis nga man ba ma tere def vidéo ba léegi maanaam vidéo bi affaire bi yëpp dégguma ma tudd taf photo kenn tudd turu diw daal ni moo ñu naf nangam xamal la mais moom man lu ëpp solo mooy dafa am foo xam ne fu ma ta leeralee nii diw moo ñu woo ak nangam ak danaa ko fa leeral yaa ngi dégg man dafa am loo xam dama koy sàmm ba léegi li may sàmm mooy suñu mbokk ñun tiktokers yi nekk Touba ñun ñëpp benn lan on est ensemble ay xarit lan xalaatuma mukk toog ci àdduna di yàq benn tiktoker mais bu fekkente ne ci ma woo nag turu Antoine Félix Diome la wootee est-ce que mooy dégg mais man am naa droit taf photo Antoine mi nga xam ne ci turam ba noppi nag jaari tur parce que Antoine moo ñu jiite bu fekkente ne loolu du dëgg fu mu mën a dem itam dañuy xam ne kii moo ñu woo ci turu Antoine bu baax mën a fi jël ay ndogal wala nangam ak nangam xamal ko itam ni ko bu fekkente ne effectivement lii ci saw tur la ne muy dëgg lii nga ñu jox am na fan fu mu gën a xat fu mu gën a yell itam comme yow nee nga doo tudd tur mais ki leen woo tam moom mu taxaw en public assumé ne moom moo leen woo moom ci ay kàddoom li mu wax mooy xaalis bi moom moo ko lijjantil boppam moom moo am yéene ngir jox leen ko mais yéen fi ngeen yóbbu wax jeeg ñi ngeen ci tudd ñëpp seen yoon nekku ci tamit. waaw xam nga li gën a doy waar mooy attardé wu ci loo xam ne vraiment bu amee solo sax du loolu. xam nga dégg maanaam jamono ji nit ñi à chaque fois man li ma tàmbal nit ñi. waaw yow xam nga ma. duggal sama particule li ma tàmbal nit ñi mooy. saa buñ ma gisee may wax ci lu am solo. waaw di wax ci ku am solo. est-ce que may dégg. nga jàpp ne ndax amul solo. non yaay wax ay wëj yi. man noonu dama ni li ma tàmbal nañ ci sama paase ak yeneen yu ma doon s'il vous plaît nañu waxtaan ci jafe-jafe dëkk bi bu fekkente ne am na leneen luñ mën a leeral ci lii. mais jafe-jafe dëkk bi non jafe-jafe dëkk bi parce que yaa ngi ci te xam nañ loolu. waaw mais lii dafa doon demande sociale boo xam ne nit yi bëgg nañu xam lu ne ci biir. te it yow da nga ci élément clé boo xam ne daanaka li ci nit ñi xam lu ci bëree bëri yow yaa ko déclenché.
il faut tamit mënoo taxaw fii ba pare wëlbatiku ne doo tontu wala da ngay wër-wëral te alors que ci taxawoon ngeen di wax moom génn na publiquement assumé ba taxaw na sax lancé leen defi nañ yàqante loolu tamit. waaw effectivement xam nga moo tax may la bul attardé wu ci lu amul solo xam nga yàqante moom dëggante amatu fa dëgg du fa juba lu am solo. parce que dafa gis ne daf leen a def teraanga waaw xam nga moo tax may la loolu jur man billaahi wallahi wa tallahi barke Cheikh Sidi Muxtaar du ma ci attardé xam nga dama ci attardé wu billaahi du ma parce que yàqante mooy dëgg amu fa lu am solo amu fa te man xalaatuma mukk ci àdduna parce que lii nii xam nga ñu la ko seetaan ñi nga xam ne dañuy abonné ci man di ma topp ñi abonné ci yéen di leen topp ak ñoo xam si ni lu am solo la muy bëgg a gis seen chaîne yi ñooñu tamit bëgg xam nga tax non ay leeral ci lu am solo billaahi ci lu am solo xam nga tax parce que nañ ko waxee dafa leer nan yàqante xam nga nan yàqante ça veut dire mooy lu am solo amatu fa na ko lu rafet noppi na faa feeñ dama ne xalaatumaa dox ci lu ñaaw xalaatumaa dox ci lu rafet barki Cheikh Ahmadou Bamba du ma yàq mbindeef ba ilaa yawmi diini du ma sa taf foro doomu aadama di wax ci moom lu ñaaw bu sama vie xalaatuma du ma dundee noonu seen relation naka la demee woon waaw nam demee woon ba tey parce que moom laa jàpp li tax ma ne moom laa jàpp mooy bi moo xajam na non xajam lu koo xajamal kan moo ko xajamal ah yéen ci seen biir xanaa non ba tey man moom wax dëgg yàlla génn defal nee na moom ci li mu wax defal na leen teraanga yéen ngeen génn wax leneen lu bokkut ak moom li taxoon man nan laa wax moom tamit génn réagir ci benn ton boo xam ne daanaka doy na waar waaw doy na waar xajam am na doy na waar waaw moom defal nañu teraanga loolu la wax waaw peut-être ñun de wax dëgg yàlla ba mu fekkente ne defal naa ko teraanga man du ma ko wax parce que ma ko defal teraanga man ak moom la woon teraanga du ma ko mën a defal xam naa waaye man du ma ko wax xalaatu ma ko mukk ci àdduna ndax sama diggante moom ñoo ko séq lañ séqoon démb itam la ñuy séq tey jii xam nga xam lu ñu séq tey ba tey mësuma yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci moom te du ma ko def ba ilaa yawmi diin sama xarit s'il vous plaît ngir yàlla leen jàll ci lu am solo seen diggante yéen tiktokeur yi Touba yi merci seen diggante ndaka la demee waaw diggante bu neex waaw bu ratax mooy ñun ñëpp ñu ngi diggante ñu ngi gisante itam xam nga moo tax boo déggee Sëriñ Mountakha Mbacké di daw politique yu mel nii moo tax politique dafa baaxul ci lu bëree bëri maanaam anam bi ni politique des fois maanaam système bi Sénégal di politique lu baax la mais Sénégal ni ñu ko defee moo baaxul li ëpp solo ci politique bu Sénégal li tax nit ñi di ko daw mooy di wax lu dul dëgg politicien xam nga des fois da ngay wax ñaar la kii waxe politicien lay wax pourquoi lan ngay waxe politicien effectivement mooy jàpp ni kii li muy wax dara du ci dëgg parce que moom la tàmmal askan wi dem ci dëkk boo xam da ngay liggéey te lii ngay dëgg da ngay xam xel ni mënoo ko mais nga dem ba toog war askan wi jamono bi ngay campagne da ngay wàcc ci suuf ñeer bi jaay caaf sax da ngay ñëw ba ci toog di ko jaare di ko saafara caafam bi lépp rek ngir bëgg xobam wi duus boo dugg mën ngaa dugg ci kër dem ba ci borom duus ba dugg ci biir duus ba ne ko duus bi incha allah bi dinaa soppi siège bi tegal la beneen siège bu bees xoolal googu dund ngay composé askan mais pourtant loolu lu mën a wéy la mais bu campagne bi jeexee fii campagne amaatul doo defaat loolu doo leen gis moo tax melokaan woowu nag politiciens yi bëree bëri di melokaanoo moo tax askan wi dem ba am léegi gis-gis bu ñaaw ci politique bu Sénégal mais politique lu baax la politique du dara lu taxawu saw askan la ñuy jooytu seen doole àggu fa nga saafara leen mais politique bu Sénégal li ëpp lañ ciy gis mooy kii ànd ak man ngir ma bokkut ak man gis-gis léegi ni ma bëgg mu ànd ak man mooy dama koy jënd jënd mooy yëkkati koppar jàpp ni lii jomb na ko ma yëkkati xaalis bare bare teg ko ci loxoom est-ce que comprendre bu ko defee mu ñëw fekk si ma boo fekkente ne mënumaa def loolu ma yàq ko yaa ngi dégg violence bu bare bare itam di am ci réew mi jamono ji te politique sabab ko moo tax Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko daw di ko gën di daw di mooy ci dëkk bu sell bi Touba parce que politique bi am ñu doon demee rek kilifa yi sax ñëpp dañuy tàbbi ci biir ànd ak politiciens yi ñu ànd defar réew mi mais jamono ji politiciens yi kilifa diine yi nga xam ne am na ngor ñi nga xam ne wax dëgg yàlla am na lu ñuy seet seen diggante ak seen borom tuuti rek mais xajuñ jamono ji ci politique bu Sénégal xam nga li ma lay wax ñu ci bari nee nañ nag li tax nga def li nga def pro Sonko nga de man mosuma am carte benn barke Cheikh Sidi Mokhtar barke Cheikh Sidi Mokhtar mosuma am benn carte politique mosuma bokk ci benn parti politique mosuma campagnal benn parti politique je suis animateur en 2019 dañ may fay may ànd ak maa yor rajo di campagne boobu maam ay affaire parti te pourtant ci ma doon campagnal boobu man ànd ak moom jëriñu ma amul dara gis nga man su ma doon demoon bay jàppale su ma demee politique bay jàppale maam di jàppale nit ci may jàppale dama koy jàppale ngir tubaab bi dama ko jàppale ngir politique
ki may jàppale man dama koy jàppale ngir Touba mais du ma ko jàppale ngir politique parce que taxawaay bu mu am ci Touba laa koy jàppale yaa ngi dégg kooku mooy Matar Diop te pourtant Matar Diop parti APR la bokk Macky Sall la àndal yaa ngi dégg mais Matar Diop moom laa gis ci politicien boo xam ne jënd na ambulance may ko waaye buy bind ay pompe ci nawet bi mu nangam mais est-ce que mas naa dégg tey ma taxaw effectivement di wax Matar Diop nangam ak nangam li ngay séq ak moom ci biir lañ koy séq amul dara politique itam xam nga Matar Diop itam ma wax ci leen nga xam ko politique boolewuñu dañoo bokk seen Sidi Moukhtar bokk seen Baara mais mosuma nangoo jënd ci lu tane tarfatalaay ni sama diggante ak askan wi mos ci jéem a yàq lu tane tarfatalaay ni ñu bëree bëri xamuñu yu bëree bëri dama koy def ci dëkk bi maanaam ma dem ci seet nit war koo dimbali mu yëkkati alal jox ma ne ma jox ko mais na yem ci suñu biir parce que effectivement xam na la mën a jur xam na ne man su ma génnee ni Matar Diop nangam nit ñi jël wax yooyu dëkkale ko feneen fu mu doonul isa dégg maanaam moo tax ma ne lépp rek day wàll si waat ci anam bi ni politique fii Sénégal am na mu leen demee rek wax dëgg yàlla lépp mën naa rafet kenn ku nekk mën ngaa far fa ngay far ci jàmm ak salaam vraiment waaw xam naa ne dama ko bëggoon a tëb sax mooy waxu Baye Assane bi nga xam ne wax na ko kenn joxu leen dara yéen da ngeen a bëgg a def seen yéen a bëgg a créer buzz rek mais kenn joxu leen dara aussi waaw Baye Assane Mesere moom sama xarit la waaw sama xarit la wax jooju itam njuumte la woon ci moom man xam naa ne njuumte la ndax boo xoolee pasam jéggu na ko jot nañu itam jéggalu itam waaw man xam naa ne njuumte la li tax mu doon njuumte mooy billaahi bëgg mu ci woon a revenir parce que lépp li jënt nañ ko pare Baye Assane xam nga day sama xarit yàlla seet na ko ñoo jege trop maag moom ñoo jege xarit yu jege lan dañuy diggante tout le temps yu baree bari ñu di ko séq mais xam naa ne fi irri amee rek mooy le fait que mu wooñu d'abord ba noppi renseigné wu ci ñun maanaam laaj ñu lan moo xew yaa ngi dégg peut-être diglu na beneen version ci beneen camp mais bu ñu diglu woon suñu version day am ñaari version yëpp su toogee dana xool effectivement léegi fan la dëgg mën a féete mais xamul dëgg ji fee rek xam bu toogee wax rek daana ñun nekkul ci dëgg ginnaaw ci public bi la ko wax ak lu nekk xel da ngay génn ci public bi nag wax ak moom public bi est-ce que la wax effectivement waaw loolu daal mooy mais Baye Assane moom wóor na Serigne Touba suñu xarit la te déggante na téléphone ba lépp jeex wax dëgg yàlla te nañu melante bi dañuy wéy di mel ba léegi incha allah jërëjëf ci ponk yooyu kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy soxla Touba jamono bii nag askanu Touba am jafe-jafe ndox chaque jour ñu ngi lay gis nga ciy dox boo ñu mënoon a leeral li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci Touba ci ndox ñàkk a taxawu ñi nga xam ne ñooy autorités yi la wala maaw ku nga xam ne maaw rahmat moom lañ ko dénk état tamit indi na fi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa OFOR terewul ndox mi ngi continuer di ñàkk lan nga yaakaar mooy jafe-jafe bi li njëkk li may wax moo di Touba dafa war a nekk dëkk bu neex Touba dafa war a nekk dëkk bu neex na waaye dafa war a gën a neex sëriñ bi de wàccoo na ak waa Touba sëriñ Mountakha wàccoo na ak waa Touba sëriñ Touba wàccoo na ak waa Touba Touba lépp lu gën ci dëkk fi mu ne jot na sëkk mu ñëw Touba mais dafa am lu ko tardeel li ko tardeel mooy yu baree ci ñoo xam ne yor nañ ay ndombal tànk ci dëkk bu seen wi Touba lu bari ci dëkk bi ñu ko tagga témbéer barke Cheikh Sidi Moukhtar Touba dafa des ak taxaw ci fànn yu bari Touba dafa des ay taxaw ci fànn yu bari est-ce que yaa ngi dégg waaw Touba damay faral di wax daal ni màggal Touba dëkk bu mu xewoon bu dul Touba saa bu màggal rombe nga gis ak coppeeku ci dëkk boobu li lu wér yow est-ce que mën ngaa imaginer màggal Touba lan mooy ñaata mooy dugg koppar ci biir màggal gi gis lu mel ni màggal Touba fan la am ci Sénégal fan màggal Touba rek la am effectivement lan lay ñoŋal ci économique bu Sénégal particulièrement Touba bari na mais pourquoi màggal Touba daa war a romb rek weer wa ca topp bala ñoo gàmm nga gis ni effectivement Touba léegi xar kanamam soppeeku na nga xam ne màggal gi kat indi na ay jeexantal ci yokku Touba mais màggal 2017 ba màggal gii may wax ak yow gan soppeeku ngay gis màggal 2015 sax mën naa koo tàmbali ak beneen maanaam màggal day jàll danaa nga dëkk day tax nga balewaat rek jeex na Touba amul jafe-jafe Touba non Touba amul jafe-jafe ko responsabilité kan la xam nga moo ñu yor ndombal tànk ci dëkk bi rek sëñ Mountakha li wàccoon nag dëkk bi li tax wàccoon nag dëkk bi mooy Abdoulaye Ka monsieur le maire moom li may yàgg wax sama vidéo ba tey moom laay wax ndigal moo ko fi teg Abdoulaye Ka su ma ko jëlee balaa nag damay balaame ndigal wala ma balaame kilifa gi ko fi teg ci kóolute lañ ko fi tege moom mu liggéey ak mu ñàkk liggéey moom la mais man ki ma sañ a waxal mooy mairie bu Touba est-ce que nga dégg
jéggi mairie bi Touba global mairie bi daal nga mairie bi waaw xam nga li gën a yomb te ñu war cee gën a taxaw mooy s'il vous plaît papier yi na yomb kayit yi effectivement xam nga xëy na ni ab dëkk ci am mairie waaw askan li gën a soxla ci mairie mooy papier yu yomb wér mais waa Touba njàmbat li ñu gën a am jamono ji mooy jafe-jafe kayit est-ce que xam nga Touba nga gis ko am fanweeri at ba léegi amul kayit suukar xam nga amu ko da cee tàyyel mën na ko am mën naa jubutu mais bu demee ba mairie Touba mën na faa baagant lu mat weer wala ñaari weer am na yaa ngi dugg ci biir mairie bi ci ndox mi la mais continuer foofu après waaw soog a non jeexal ci ndox mi merci waaw ja très bien ndox mi dinaa ci ñëw mais dafa am lii dafa nekk point boo xam dafa am solo effectivement dafa nekk point boo xam dafa am solo trop moo tax foog ma duggee rek foog ma jéem a xuus leeral ci lépp ñu ci génne doo ko ñëw ci lenn xam nga foog ñu taxawaat même bu fekkente ni dañuy décentraliser maanaam ñu ji la xool ay point waaw Daaru Xudóos ñu teg fa benn koo xam si nii ci ñuy signé maanaam ci mairie bi lay liggéeyee teg fa benn point boo xam ne tey ku jógee garage Daaru Musti nga jógee Njaane nga jógee Kër Sidi Muxtaar nga jógee Madiana nga mën a ñëw ba Daaru Xudóos tey nga du nga àgg mairie bu Touba parce que am na point bu fa nekk waaw est-ce que am na dégg mairie bu Touba fa mu nekk sori na imagine ko kuy jógee Alieu wala dem ba garage Dakar ci mairie bu Touba xam nga wax kuy jógee ba buntoo xonq ya maanaam ay kër gol wala dem mairie bu Touba mais soo demee ba àgg bu fekkoon te ni sax la ngay bëgg da nga ko am mën naa nekk mais la ngay bëgg doo ko am waaw la ngay wuti doo ko am renouvellement extrait de naissance maanaam yeesal sa kayitu judd mën ngaa dikk tey mais mënoo ñëw ñu defal la ko tey ci journée bi mënul nekk wala boog da nga am ay lijjanti am koo xam ala koo àndal wala nga fay xaalis bu du jeex pour lan mairie bu Touba kiy fay 50 000 ak kiy fay 300 francs ñoo yem ci mairie bi kot effectivement te yaa ngi dégg ki fay 300 dafa war a ñëw taxaw ñu defal ko parce que kooku dafa am wàll ci mairie bi la bokk ki fay 50 000 wurut a ñëw rek ñu defal ko ba tey di lancer wàll appel ci waa askanu Touba nañu bàyyi à chaque fois bu ñu demee mairie bu ñu laajee 1000 francs 2000 ak lu ñu yàkkamte ñoo di ko joxe yéesal kii dugg 300 francs nañu yecceeku suñu 300 francs juróom-benn fukki dërëm yóbbu suñu àggee ñu jox te ñu koy defaral li tax nag askan wi def loolu mooy bëgg seen këyit gaaw a génn boo joxee 300 boo waroon a génn ci benn fan mën naa dem ba ñetti fan jàpp ñeent kon léegi foog nga joxee 2000 francs pour mu gën a gaaw yaa ngi wax lu général nag loo xam ne Sénégal gi yëpp la mën nga mais man Touba effectivement nag moom ma ñor moom te Touba yooyu Touba dafa war a jug Touba parce que Touba sëñ bi daa wàcc Touba sëñ bi daa wàccoog ñun Touba sëñ bi daa te ñi fi nekk liggéey tamit ñu nekk ci bànneex la nekk ñoom xam na ne askan Touba bi moo nekk askan bi gën a yomb a jiite barki Seexul Xadiim Touba duñ jàmbat lu metti dañ naan patt ak moom du jàmbat mais dañu dund ay coono yu méttee billaahi duñ jàmbat xam na coono yooyu nag dafa jot maam ñëpp xam ko kenn ku nekk ndombal tànk la nga yor nga xool sa diggante ak sa borom xool sa diggante ak askan Touba ndax lii mi ngay ñoŋ waa wala déet boo fekkante ne ñëwul nga jéem a defi pexe parce que maa ngi gis benn vidéo Abdou Lahad Ka monsieur le maire di ko sant yoo gërëm mu taxaw ci benn agent jàkkaarloog moom di dal ci kawam naan ko yow lan moo tax lii ni fi yàggee ak nangam xamal ko ne ko yow ñaata dama lay fay weer sa weer ndax mas naa tardé pourquoi papier bi ma fi am nangami fan nangam mais bi ma gisee vidéo bi li ma njëkk mooy am kon peut-être sama njàmbat àgg na waaye bu loolu beesoo dama ne pourquoi lii ay waa Touba di ko dund ay ati Abdou Lahad Ka doog koy jot fan la tagge doy na waar ginnaaw bi ñu ko tey itam ba noppi man maa ngi doon xaar fii ak weer wala ñaari weer su dem mairie bu Touba yu dugal fa papier même pas 15 minutes mu génn mais ba tey njàmbat loolu moo fi wéy di ne fan la nekk ak lan moo xew nañ ci dimbali ngir yàlla waaw dañuy continuer rek xam naa ne point boobu moom daanaka mbirum mairie beeg li ci ajo kayit yi nga xam ne nit yi ñu ngi ko fay soxla jamono bu nekk muy am jafe-jafe loolu rek ma doon na débat dëgg la mënuñu ñàkk a ñëw ci ndox mi ndax jamono bii daanaka moo tiital waa Touba gi yëpp daanaka koñ boo dem ña ngay root lan nga ñu mën a expliquer ci loolu ndox mi yaa ngi ciy dox njëkk li ma ci wax mooy wan yi nii tëj nañ ko ba ñan ñoo koy tëj wan yi nii tëj nañu ko ba di sant tey gërëm waa Reeteet ndoxu Touba waaw ñi ngi am taxawaay bu am solo ci ndoxum Touba maawu raxmati nañu gën a joyantiwaat seenu toogaay te bàyyiwaat xel lu jëm ci ndox mi sama xarit dama ko xëy Touba dafa nekk dëkk bu neex a jiite billaahi wallaahi taalaahi te lépp war a yemb xam nga dañ naan la fanweeri forage ceeb dëkk est-ce que yaa ngi dégg Mbàkke Bawol gi ñaari forage am benn 38 kay am na ci waaw dama ne Mbàkke Bawol gi benn forage la am
waaw Mbàkke Bawol jafe na nga toog digg fa njàmbatum ndox mais est-ce que Touba ëpp na Mbàkke fanweeri yoon déedéet ab jàngat la ñu xool ko Touba li fi nekk ci ay forage ñu naan la forage yi doxul yee ñooy dox mais pourquoi doxul ndax li ko war a defar dafay nekkul beneen ba ca topp itam mooy màggal Touba day jub si am na quartier yoo xam ne ay xayra gii wala geneen quartier ñoom dañuy xam këll ni màggal Touba gi moom séeréer bi ndox du génn bu doon benn màggal mën nga ne nangam mais màggal gu jot muy def la même chose sama xarit xoolal koo xam ne wax dëgg yàlla day daan dooleem amut lu bari màggal Touba seeta na ndox yoo xam ne dañ koy maye waaw dañ koy maye de ba noppi ñu ko yaay ay 50 000 boo wootee xam nga lu ñu lay wax da ngay war a def jox la numéro nga woote daal di mën ne ndox laa bëgg ñu la foo nekk ñu la nangam xam nga lay lay de ñu la carburant nangam mais effectivement loolu ñoom jox nañ leen ko ba noppi carburant 15 000 ak 20 000 waaw loolu la ñuy laaj non day dem màggal Touba da nga dem ba 50 000 moom fukki junni da nga koy joxe boo bëgg am ndox ci koo xam ni yàlla seet na fukki junni yooyu moo nekkoon ci poosam mais dafa metti koo am na ñoo xam ne mënuñoo xëy di xool seenu gànt duñ sëlmu wér na sëlmu laa wax sëlmu waxuma la sàngu de mais duñ sëlmu noo mën a def boo doon yeewu 4 heures du matin da nga jug wuti ndox ba sa gan saa bu yeewoo sëlmu sangu sa xel doo ko dal yow mi ko dalal wér na kon nañuy dimbaliwaat askanu Touba ci màggal Touba saa bu jibsee forage yi nañu leen saytu xool effectivement ana yan forage ñoo doxul yaa ngi dégg bu ñu xoolee forage yi doxul ba noppi ñu xool ana lan mooy jëm ci wàllum tëj wa naka yooyu xayra gi je pense que fi laa ko doon dégg dem nañ ba xool daal ni xam ne wan bi dañ koy tëj ba nañ gisoon nañ maanaam cible ba ne jiw mooy tëj wan bi ba xam ko effectivement mais ñun dañoo dem ba def fi pexe am na màggal Touba goo xam ne dañoo wut ko fa toog spécial ci wan bi barki Seex u xam ne mais manqué wu ndox est-ce que yaa ngi dégg maanaam ndox mu neex ndox mu neex du manqué daa dañ ñaan ndox mu naqari mooy manqué ndox mu neex du manqué am na ay plainte yoo xam ne bërki démb dalal nañ fi Mourtala Gueye bokk reeteet muy wax ne ñi ngi am plainte yoo xam ne ñu ngi koy waaj a déposé ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy tëj wan yi ak ñi nga xam ne mosoon nañu leen jàpp ci tëj wan yi yow dégg nga ban xalaat nga am ci lu xam nga dafa am loo xam ne vraiment yëllut ñu koy dégg ci dëkk bi daal barki Serigne Touba sa xol day naqari sa xol day jeex daal Touba yëllut ñu koy dégg yu mel noonu wax dëgg yàlla ay mbokki taalibe dong ne fi bokk Serigne Touba Xaadim Rasul ak Serigne Touba leen bëgg ci dëkkam bii ay nit bàyyi seeni dëkki maam ñëw ci Touba ngir bànneex léegi sa bopp tax ngay tëjee wan pour lan lu toll ni màggal Touba ngay xañ ay doomi aadama ay junni doomi aadama nit bàyyi ko fu sore ñëw màggal si nga di ko xañ ndox moom sën moo ngir sa intérêt bopp pour lan pour jeexal rek ndax mën nañ ne temps bi jeex na pour jeexal lan nga jàpp ne moo war a nekk solution ci mbir moomu solution bi ma ko waxee léegi rek waaw Touba ku fi yor ndombal tànk ak fànn bu mu mënti doon saytuwaat ko d'abord waaw ak ku mënti doon muy mairie bi ndox mi waaw leneen lu mu mënti doon kenn ku nekk la nga nekk di ca liggéey yaa ngi dégg waaw toogal nga xool sa diggante ak askan bi d'abord yow xool ba xam askan bi seen xool seet na ci man waaw wala déet lu wér na xam nga dafay yomb maanaam dafa nekk loo xam lu yomb saafara la xool ba xam man askan wi seen xool sedd na ci man li may doxee waaw wala déet bu fekkente ni seen xool seddul ci yow léegi nag nga joyantiwaat sa toogaay nga jug laaj lan moo nekk jafe-jafe bi ñun la lii moo nekk jafe-jafe bi boo xam ne jafe-jafe bi nga jug nag wuti solution saafara si is ngay dégg bu loolu weesoo bu fekkente ni ñu baree fan leen teg seen xam-xam matiwu ko ñoom xam nañ xëll ni fii ñu teg ñun suñ xam-xam matiwu ko ngir yàlla nañu ko fa seen xam-xam mate bu ko defee ñoom ñu toog seen wet dend ak moom sax au moins di ko jàppale ndax ñàkk xam-xam googu nga ñàkk xam-xam ci fi nga nekk yaa ngi lor askan wu baree bare ngir sa intérêt bopp dégg nga kon ngir yàlla nañu dimbaliwaat askanu Touba Touba lépp a ngi fi Touba lépp mat na mais anam bi ñuy yoree mbir mi rek wax dëgg yàlla moo sooxe nañu ko joyantiwaat askanu Touba mën a yëg seen bopp ci dund gu neex dund gu feex ndax wax dëgg yàlla boo bëggee dégg dëgg rek Touba moom neex na dégg waaye boo koy dégg ci jàmm tax ñuy wax waaye yu baree bari wax dëgg yàlla moom doy na waar jërëjëf Abdoulaye Nar ñu dalaloon la fii tey waxtaan wi am solo dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo su ko defee waxtaan wi merci beaucoup vraiment kontaan naa d'abord ci dalal gi waaye nag dugg nañ ci poñ yu bare bari yoo xam ne poñ bu ca nekk rek xam naa ji nga maa suruxal fu ne waaye yàlla sural na ma ba yaakaar naa suruxuma alhamdulilah surux fu ne surux waaye waaw jeex na waaye poñ yi nga mujjee lim yëpp dafa nekk poñ yoo xam ni benn bu nekk jar na dut baaraam te fii saafara woon waruñoo bàyyi
wallaay seenu liggéey it ñu ngi koy rafetlu yéen a ngi ci taxaw Touba ngeen nekk di yëngu ci tas xibaar ak yeneen yu ko nuru ak yaatal yi nga xam ne am na solo ci dëkk bi kon s'il vous plaît maa ngi leen di ñaan yéen it di leen insiste ci mbir yooyu le mbir yi nga xam ne ay points yi la nekk ay jafe-jafe ci dëkk bi di leen ci dugg seen baaram baax a baax ñi ca nekk di ci yëngu ngeen leen ci dalal da ci am solo dégg nga sant naa ñëpp gërëm ñëpp ñaan jàmm ci dëkk bu sell bi Touba ak biir Sénégal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér ak Serigne Moustapha Mbacké Matilay moom Serigne Sidi Moukhtar jërëjëf